asalaamaaleykum kon lii moo fas yéene nekk suñ leçon bu njëkk ci téere bi ñu wax al inshaau saxiix nan ngay mën a sose ay wax yu wér. kon maanaam liñ la fi jàngal ni mooy liñ naan rédaction, nan ngay composer ay wax ba wax dara lu am njariñ. lu mel ne ñu la tey la màggalu Tuubaa, lan ak lan nga ci def, nett li ñu ko nga def arab yu jub. ñu ne la tey moo nekkoon fête indépendance ci Sénégal, lan la état bi def, lan la soldat si def, nett li ko nga wax ko arab yu leer naññi. kon daal mooy ngay sos ab texte ci arab yu jub nag loolu nag lan la ñuy jàngal. lii nag mooy téere bu njëkk bi